auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi mbokki taalibe assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu gannaaw bi sante borom bi subhaanahu wa taala julli seex bi alayhi salaatu wasalaam ñi leen di fàttaliwaat naafila guddi weeru koor gi ngeen si ànd ak seen mbokkum taalibe ndongoli Aaron Ndour Maraqib waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon si benn xadis ne weeru koor fukki njëkk yi yërmande la fukki si digg bi di njëggal fukki mujjee di ko goral ci safara kon fukki njëkk yi nga xam ne woor nañu ko yal nañu ko suñu borom nangul waaye dafa ñuy tamit yërmande goo xam ne mbirum yàlla doo si topp li nga xam ne moom moo si des mu may bañ mottali ko si alhamdulillahi rabbil alamin kon tey di guddi fukkeel ak ñaar ku si julli fukki rakaa bi si nekk fatiha benn yoon ak qul huwa allahu ahad juróom benn yoon dees na ko wutal ci aljanna juróom ñetti junne soxna te dees na ko boole ca ña dëkkaale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te dana mel ni ku jàng tawraat ak injiil ak zabuur ak furqaan te it dees na ko jéggal bakkaaram yépp lu mu bari bari ba toll ni duusi géej gi te dees na ko bindal tiyaabay jaamu yàlla juróom ñaar fukki at mel na ni it ku goreel juney jaam te bu bés penc ba dees na ko ràmm loolu ko soob ci ñi nga xam dañoo waroon a dem safara te dina tàbbi aljanna te deesu ko xisaab wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wa axiru dahwaana alhamdulillahi rabbil alamin